lu ci suñu yoon ba ñuy décorer suñuy kër ak i guirlande chapin wala jeu de lumière boo dee xool ñi ko moom sax ñoo leen ci gën a xër roy dàqlaam naa fekk wala muy réer lu ci suñu yoon doomu jullit lu ko booleeg Père Noël taali pétard yi wadina ñàkk teggin tam xarit lañu moom 31 bi nañ koy nooyal lakkum diinukum waliya diin laaj na déggin lu ci suñu yoon ba fuñ duggee décembre tàmbalee waajal fin d'année bi lu koy jaxal lañuy maajal uti kadook yére yu bees fas yéenee feete ngëm gi ñuy bàkkoo saa su ne ana fu mu féete lu ci suñu yoon suñ doon concours dàq caaxaan tëjee ko at mi xeeti foo yi ci ëpp jullit ñee koy at mi soirée yi ci gën a mag ñoo koy tëgg di ko fecc baar yi ak club yi ñoo koy tijj di ko tëj lu ci suñu yoon ndax li ñu am ci ay bés yu rëy yi dañoo doyul àdduna moom dara doyu fi lu dul doylu nit ku baax day farlu ci lu koy jëriñ kenn ku nekk ki ngay roy mooy sa sëriñ seen mbokkum taalibe maam xaadim sant rek suñu démb lëndëmoon na waaye tey moom sant rek am yéene islaam pour l'islam ba xëy wàcc tuub dellu ci yàlla weesuwul buñ ko waaj